ma partager ak Sénégal né len ak peut-être champ nu mais ñu mën lañu déplacer wu ñeu fété parce que li nekul lu yom ay jëlu tok am xel am xalaatu nañu dem defi lo xamanteni xeyna ñu bari instant lénen la di tal. Donc ma salue initiative di salue aussi le groupe Kiran parce que yagg nañu dem ci ay action environnementale te Kiran dañ leen fay gis. Donc ñu ci muju mu ngi nekk Gore ci ben initiative bu ci joloon Gore sans déchet. Donc c'est pour vous dire que aussi un partenaire fidèle lañu par rapport à tout ce qui est environnemental. Donc je rappeler aussi wa association wa mouvement bi que genre initiative bi baxna mais sensibilisation bi aussi dafi ba. Je ne sais pas si ça a été fait ngeen rapproché wu ñi nga xamantene ñom ñoo nekk ci gox bi mën leen associer mën leen wo ci li ñuy def mën leen expliquer sensibiliser leen par la cause du gox. Su ko defee ils ne se sentiront pas exclus. Lu ñu wax ne am na ñu fi ñëw def lii te xamuñu lan la. Et comme on le dit souvent, tout ce qui se fait sans toi, se fait contre toi. Donc lu ñu def ñu peut-être mën nañu gis nit ñi mais dañu comprendre lan la. Donc moo tax sensibilisation bi dafiy ba. Xool les personnes ressources yi nga xamantene ñoo wër gox bu ñuy liggéey mën leen associer si mbir bi dafiy ba. Di leen woo aussi wax ne ah affaire environnement nekkul loo xamanteni benn nit moo ko moom environnement ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo bokk li ñuy liggéey ñoo bokk li ñuy yeewoo ñoo bokk li ñuy defee suñu yëpp. Donc suñu cadre de vie bi nga xamanteni mooy suñu premier contact dañ ko war a defaat ndax suñu wér gu yaram ci la dépendre suñu économie ci la dépendre suñu yëpp en tout cas ci la dépendre. Bu ñu xoolee tey Covid bi lan la ñuy wax geste barrière ramas ko et cetera propriétaire bi yooyu ñoom ñëpp ci environnement la bopp. Donc boo tax feebar sax environnement nga war a mën a cobatiser environnement ko war a par rapport ak sa santé. Donc moo tax naa ngi woo ñëpp di sensibiliser ñëpp ci loo xamante ne ay initiative personnel la waa initiative collective mais nañ ko def ci suñuy gox. Ku nekk fa may yeewoo gis naa benn kii bu ma neex falee si sa buntu kër. Parce que balaa ngay xëy di dem di wax nit dara nekkat yow sa kër set bay tee si sa buntu kër bàyyi dem di wax keneen bàyyeel sa kër xam naa ne yaakaar na lu la tax nga ñu fàttalee ne yow li ñuy wax yow comme ko fàttalee foo ko sa fan. Donc ku nekk fa nga ne da nga xam ne yow yaay acteur de développement bi mën a yëkkati sa kër sa bopp yow yaay ki mën a defar sa environnement avant côté collectif bi di ñëw. Donc nañu defaraat Sénégal nañu defaraat suñu environnement nañu xam ne plastique bii ñuy foolee plastique bii ñuy xeeb problème yu bëri day Sénégal moom mu ñu koy jël. Ñoo ngi wax ay inondation ñoo ngi wax ay yeneen ak yeneen gàncax gi fu mu ne ni Sénégal boo leen xoolee poussière buy ñëw Sénégal xamuñu ko woon ay tii passé parce que àll bi fu mu ne ni fépp dagg nañ ko fépp amul àll Sénégal ñàq nañ ko parce que la la suñu ay problème personnel la ñu gën a tal mais suñu génération yi di ñëw suba lan lañ leen di bàyyi ban aduna lañ leen di bàyyi ban monde lañ leen di bàyyi monde bu yàqu suba bu ñu ñëwee duñu am garab duñu am oxygène bu jël duñu am lenn loo xamante ne baax na suñu réew. Je pense loolu ku nekk war na ko xeet boo xeet pour sa tey war ngaa xeet pour sa ëllëg ak sa ëllëgu doom ak say sët. Donc loolu ku nekk daf ko war a intégré ci li ñuy wooyee développement durable. Donc na nga sàmm yow sa économie tey mais bu mu la kàtt nga compromettre économie wala dund génération yi di ñëw. Donc loolu laa amoon deux kilomètres partagé ak leen ci kàtt ñu ngi gërëm bu dee am na lu ci nekk. Merci beaucoup.